té la gis mu jaar ci ginnaw dajji buntu ba mu dis rido kessé Abdoulaye Wade tok ci chaise mais dafa wone ginnaw ma diko wër ba gis ko ku ñu wax gaajo moma jappalé ba ma gis ko la yeen wax ko numa wax sama ngi lox manako yow la gis yow ya nek président Abdoulaye Wade ginnaw ya fi dugg mu téy gaay bëgg japp mom ku bax la nak mu téy sama ñaari lox dané gaay bay leen ko di lam posam pour may ma xaaliss boba ta fukki dërëm la yoré barké la ilaha illa muhammadur rasulullah mais bobu sama yam tang na manako ñaanuma la dara dama ñëre pour wax lox ma dem suma asam sila yobbu wat ma ci feulé sen chaise ba nek ci saint lazare fekk amna lenen luma gis la ko no bo nekke president na nga def sarax ndax ko amul tank do dox côté bobu la yam fofu deguna ko ci la ilaha illa muhammad rasulullah Macky Sall musuma may juromi deureum deguna ko ci la ilaha illa muhammad rasulullah ne premier dam may ma biye makka man kenen ma may biye salbe heure bi ñett la fan ngay tagu tok bala muy tagu dafa am ñu bari ñuy nan selbe dafa indi stilam mu di rastay rastay waaw non xam nga rastay mo mais dafa am tiaj nak benen affaire la rafet na torop yeneen ni bagage ta waaw xam nga selbe don tek greffage daf mo bax ben bis ma dem ci ñeeg yi ñu xëccal ma mu lis rek après ci am digg bopi dag mu wacc yalla ne tay la gëjë tok nit tok sama bop dal ma afwa la tok son ben ko copine ma ko nuy de passage tak ñu koy nuy ñawal suma bop moy rasé yi gaay di wax dafa rasé amnañu bari yo xamné war nañu xamné ñun duñu ni yoy war nañu ñun kessé ñoo am li waaw non mais dini ci bi ya ngi mo gëdd di xey wax ta ci non dini na ko ci ben bobu yaram me fa xawono tang waaw comme tay mais am nañ ko ci mi ngi ni waaw na gaay dañ ci bo nekké rasta comme ni da ngay am benen esprit c'est-à-dire dafa melni sa esprit da fay xawa sax dépasser yenen esprit voilà parce que xam nga lolou yalla koy def ci nit day ñew ngi li lay dey sa nopp ndey jor da lay dey sa na rien na pas ak pétale